asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw ci sportu Sénégal bi ak club yi ak ministre de sport bi ak lim ci wax ci club yi nan la ñu war a dépasser voilà maanaam dépasse bi nga xam dañ leen ko daan jox voilà muy ndimbal pour ñuy déplacer wu di dem ci yeneen i réew voilà di def seen façon tournoi yooyu noonu comme ni ko européens yi defee rek voilà ministre bi nag dafa mel ni ñoom ñi nga xam dañoo nekk Sénégal yor ay club xam naa ne dina metti nag ñenn ñi tamit danañ ko gisee na leen waaye gis ngeen ministre bi lii mu wax nii yéen dina leen arrangé parce que li mu wax nii normalement maanaam club yu mag yi noonu la ñuy doxee ba ci yenn club yu ndaw yi sax noonu la ñuy doxee club bu deuxième division yi troisième division noonu la ñuy doxee lii ministre bi wax xam nga ministre bi gafaga gi faaw tamit ñu yaxanal ko sakkanal ko en plus tamit mënuñu def club buy génn rek ñu jox la xaalis ngay tàllal loxo ayo kan sax booy xool daanaka dafay yomb ba nga xam ne ni ñoom li ñu waroon a def effort yi ñu waroon def seen xel yi ñu waroon a nàccal xalaat yi ñu waroon a indi duñ ko indi ndax chaque jour saa su nekk rek ñu ngi leen di jox voilà dañuy jàpp ne loolu rek mooy continuer mooy wéy moo tax nag ministre des sports bi dakkal li nga xam ne moo di ndimbal yi ñu leen doon jox voilà lu dul équipe nationale bu Sénégal déplacement yi nga xam da ko war a déplacer ñu jox leen voilà foofu daal la yem waaye club yi moom ñooy xool ñooy débrouiller xool nañu voilà te loolu nag wax dëgg yàlla lu yanu maana la ndax dañuy joxe exemple rek ci équipe bu européen yi tamit dépendre ci ab président quoi voilà président réew ma voilà dépendre ci ñoom seen club lañ yor am seen i président ak seen i secrétaire voilà am seen tamit mouvement am équipe bi tamit am caisse voilà am ay supporters ak ya ci aju voilà équipe bi tamit dafay am benn supermarché boo xam ne ni voilà lu jëm ci wàllu maillot yaag yooyu noonu dañ koy jaay foofu noonu loolu ñuy jaay foofu noonu mën nañ koy génneel pour équipe bi buy def ay déplacement am yooyu noonu di dem ci yeneen réew ñu mën a génn ci seen caisse yóbbu waaye wax dëgg yàlla war a dem nekk ab club war a lijjanti sa bopp di laaj état bi wax dëgg yàlla loolu nag vraiment monde bi moom weesu na foofu noonu kan nag ministre bi wax dëgg yàlla lim leen wax ubbil na leen yeneen i buntu xalaat leen te xam ne nag voilà wax dëgg yàlla club bu ci nekk da ngaa war a def ay effort voilà sa maillot club voilà yow yaay def say effort daal voilà kees geeg ya ci aju voilà yéen ay def seen effort ba mën a am loo xam ne nii bu déplacement jotee ngeen mën a demal seen bopp saa ngeen i ñaan voilà bu déplacement jotee daal ngeen demal seen bopp saa ngeen i ñaan daal ndax boo xoolee club yi mag yi tamit noonu la ñuy def dañuy jënd ay joueur voilà joueur buñ ko jëndee bu ñëwee voilà numéro 10 bi mën na jaay xaalis bu baree supporters yi jënd voilà bu ñu jëndee voilà xaalis boobu dem ci kees gi bu ñu waree déplacé wu voilà après voilà seen frais yi yëpp ñu génne ko ci kees gi voilà saa ñuy voilà du ñu dem ci ay état wala du ñu dem ci voilà parce que daal wax dëgg yàlla club bu ci nekk daal yaay def say effort voilà yaay fexe ba jaay say maillot yaay jënd ay joueurs yoo xam ne wax dëgg yàlla bu ko defee xam nga supporters yi mën la voilà accompagner bu ko defee voilà waaye daal man gëm naa ne lii ministre bi wax nii daal lu am solo la te dana tax tamit ñi nga xam ne ni amuñu woon ay xalaat di xalaat bu baax a baax ci côté boobu noonu bu baax a baax ndax xoolal da nga koy xool ci xale bu ndaw rek bu matee fer maanaam boo ko ferelee day metti lool ci moom waaye loolu mooy li gën ci moom ndax daa war a bàyyi meew mi dem ci ceeb bi voilà loolu nag pour mu am du yomb ci moom ndax loolu xamu ko waaye nag noonu yéen club yi noonu ngeen war a def maanaam lii leen ministre bi wax ni dana metti ci yéen waaye loolu mooy li gën ci yéen ndax bu ngeen doxalee rek da ngeen xam ne loolooy li gën ci yéen club moom moo war a yore léppam ay fereem ak yëppam moo war a fexe ba def ay stratégie pour di jaay ay mayam ak yooyu mën a def ay déplacement